رضيت بالله ربا gëstu bis bi ak Serigne Mamor Mbacke kennal Serigne Touba. وبمحمد صلى الله عليه وسلم سلم نبيا ورسولا توبا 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 لشخص بي قد كان معتزما ba tey nekkiinu ko tedd ki di borom Touba njaareem ca gànnaar am na benn bis am naar dikk ci moom ne ko Mbàkke man dey dama bëgg a jébbalu ci yow doon sab taalibe ndekete hoo dafa bëgg a fexeel ko tedd ki di borom Touba njaareem jël bakkanam Serigne Touba nangul ko ko ci ko sutura bind ay bay jox ko ne ko dee ko jàng suba ngoon gu dégg bëccëg muy ilaasi waaye durru ko saytaani maalekuma aliya min sultaani allahu rabbi wa nabiyul mujtaba salla alay man hadahu wa taba xilli wa hibbi wa aba madarrati waraama min rabbil wara masarrati jëm na ci keneen ku dul man lor ak pexem saytaani amuñu wenn lay wala lenn lu ñu mën a taafentaloo ngir mën a agsi ci man maxanaa ngir lor ma sama xarit muy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di sama soppe bañ na itam lor di jëmate ci man xaadim rasul di borom Tuubaa njaareem sàkku na ci yàlla it mbégam ak jàmmam di jëm ci man saa su nekk waajooja nag sëriñ bi da ko caa boole soratu yaasin muy jàng bayit ya suba ngoon gu dégg ba cëg teg ci soratu yaasin ca kaw booba sëriñ Tuubaa manqué ñooñ Seex Sidiya Baaba ba mu digalee taalibe yi ñu defaral ko kër ca wetu kàdd ga ba mu noppi sëriñ bi wax Seex Sidiya Baaba mu ànd ak ñoom ñu sañ ci kër ga waxaale naar booba mu ànd ak ñoom tey jàng bayit yi ak soratu yaasin na mu ko daan defe rek noonu la koy defee nelaw rek moo daa tàggale naar bi ak bayit ya muy jàng guddi ga sëriñ bi njëkk a fanaan ca këram googale naar ba daal di futteeku ba mel na ko ndayam jure woon gàddu jaasi daal di dëgmal néeg bi nga xam ne ci la Seexul Xadim borom Tuubaa njaareem nekkoon bi muy jëm ci néeg bi sëriñ bi nekk ci la romb ko ñuy wax Amar Fall Ndate ca jàkka ja mu seen ko daal di gaaw jóg dem ci ko ñuy wax Mouhamadou Lamine Niang mi nga xam ne moo sësoon ci sëriñ bi ne ko am na ko jëm ci ko tedd ki day te solul dara mu daal di gaaw jóg ñu daal di ànd bi ñuy agsi fekk nañ mu wekki jaaseem ba dindi mbar mi di xool fan la ko war a dóor ko tedd ki di borom Tuubaa njaareem lépp booba sëriñ baa ngi tëdd di dallu jege ko lool sës ci wetam bi mu xàccee nag ba di ko bëgg a dóor sëriñ bi jaasi ji daal di lonk ci xayma bi mu lonko mu di ko jéem a lonkar ni ci la sëriñ Modou Niang daal di agsi ànd ak koog yooxoom song ko mel ni kuy bëgg a jël bakkanam moom it mu daal di yooxu ci kaw Amar Fall Ndate moom it daal di agsi ak i yooxoom yoox yi nag daal di mel ne ay sëriñ bi jóg dox seen diggante dalal leen fekk booba am na ñoo xam ne dana leen woon danaa leen yeewi subaak jàmm ngeen mën a dellu ci dëkk ba ñu fanaanoon fa xaw a sori barab bi sëriñ bi nekk sëriñ bi woo leen ne leen naar bii kat dama bëgg bu ngeen di dem ngeen ànd ak moom ba ci poste tubaab yi nekk xumaak ngeen ba ko fa ta dem ay bagaasam yi mu yor itam na ngeen ko ci dimbale te def ko ndànk te yërëm ko daal di yëkkati ci xaalis lu bari lool jox ko naar booba ne ko boo demee nanga ca dimbandikoon naar bi sax masa dikkaat ci gànnaar weneen yoon gannaaw bi xew-xew bi jàllee waxtu tusbaar la fa ak si naaj wu tàng jër taalibe yi bëgg koo sonal gannaaw bi njégee lii sëriñ bi daal di génn ci naaj wu tàng wi jër solul sax ay dàll naan bàyyi leen ko bàyyi leen ko bàyyi leen ko alaa tuhibbuuna an yaxfirallaahu lakum bañ ko bàyyee mu daal di koy jox ay xéewal yu bari lool ne ko man nga dellu bi ko tedd ki di borom Tuubaa njaareem dikkee gànnaar naar yi nag li ñu njëkk a doxale seen digganteeg sëriñ bi dañu ko doon laaj ay laaj yoo xam ne sax dafa tëwoon borom xam-xam yi buñ ko laajee sëriñ bi di ko tontu ni nga xam ne noonu la ko war a tontoo ba ñuy seet ba xam ndax sëriñ bi borom xam-xam la wala déet dañoo yebal koo xam ne dalagul sax nag baa ko xamul dara ne ko demal ca sëriñ ba boo demee ne ko mu jox la téere ba ndekete woo risaala lañ ci jubloon ba mu agsee ci sëriñ bi ne ko jox ma téere ba sëriñ bi daal di yëkkati téere bi risaala daal di ko koy jox fekk na moom lañ ci jubloon ku tedd ki di borom Tuubaa njaareem na mu doon dunde gànnaar dundinu metti lool la fa nekke woon moom ak taalibe yi benn kudd bu nekk juróom-ñetti nit ñoo ko daa bokk 8 personnes ñoo daa lekk genn kudd daanañu sonn coono boo xam ne kenn mënu koo nettali ba ko ci sëriñ bi bëgg nga noppalu sax danaan la demal jël ab kaamil nga bind ko di koy noppaloo nga xam ne mooy gën a neex foofu la nga doon def kon nag metti woon na lool ku tedd ki di borom Tuubaa njaareem dañ na ca gànnaar loo xam ne billaahi wallaahi watallaahi mburu daju ko cib taal coono boo xam ne làmmiñ du ko wax xel du ko xalaat tey nag xalima du ko bind boo yëraatee li nga xam ne moom la ko tedd ki di borom Tuubaa njaareem bind muy lu néew ci li nga xam ne moom la taseel ca gànnaar da nga xam ne sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim borom Tuubaa njaareem waajuru sëriñ Saalihu Mbàkke sonn na fa lool foofele ca gànnaar ba tax na ku mu masa wax demal nga bind ab kaamil danga naan maa ngi dem noppalu ji ca kaamil ba noppaluwu fa moom ko tedd ki di borom Tuubaa njaareem ndax fa la bindee tasawudu sixaar mu ñeel ndaw ñi nga xam ne dañuy sàkku xam-xam képp koo xam ne bëgg nga am xam-xam wala ragal nga gàcce fii ci àddina ak ëllëg yomal xiyaam sëriñ bi fàggul la tasawudu sixaar ci la waxoon ne yaa ayyuha zibyaanu la tasaxilu anil huda wa bil ulumi saxilo fa saxilo bil hibsi wa tilaawa wajtanibu majalisa saxaawa ndaw ñi bu ñu soxlawoo lu dul ak njub waaye nañu soxlawoo nag di sàkku xam-xam di ko jàng ak di ko wattu ak di ko jëfe nañuy moytu itam jotaay yi nga xam ne
jotaay way texee di la ndax saa suñu ciy dem rek la ñuy sàkku ci àddina ak àllaaxira dana leen rëcc ci jotaay way texee di bokk na ci rek jotaay boo xam ne di nga fa toog ba jógee fa te doo fa dolli koo dara ci suñu borom subhaanahu wa taala doo fa dolli koo dara ci sa mbiri àddina wala ci sa mbiri àllaaxira jotaay bu ñuy toog di jëw di rambaaj di dugg lu seen yoon nekkul wala sax ñuy fent Sëriñ Tuubaa nee na ku masa fen benn yoon ci sa dund boo ko tuubee ba yàlla jéggal la ko yaay mujj a tàbbi àjjana boo ko tuubul nag yaay njëkk a tàbbi sawara képp koo xam ne ba nga mucc na ngay taqoo ki nga xam ne dafa jub dafa ragal yàlla wala si moom man lay saalu abida li rabbihi ila huda wa qaida képp koo xam ne nag gaawe na ak ndawam ci jaamu yàlla ci di ko entraîné jëmi ko ci suñu borom subhaanahu wa taala nee na wallahi al azim sikk sàkka amu ci bu doonee mag dana noppala fokk lu man baadara waxta si xari ilal huda sidaha waxtal kibari képp koo xam ne nag sànk nga sang ndaw ba jaamoo ko yàlla sax ci ay caaxaan seexul xadim nee na boo demee ba doon mag nga bëgg a dellu ci suñu borom day lu jàppandi la nanga ko dabaatal ci ak tuub gu sell ak jublu suñu borom subhaanahu wa taala ak itam réccu mboolem la nga xam ne lépp defoon nga ko ci ay mooy yàlla boo ko defee day da nga mucc wa man tadaaraka lasi xad faata min allaxa wa amara awqaata bi tawbati nason wal iqbaali ilal ilahi faasa bil kamaali da nga texe gu mat sëkk ginnaaw gi ak texee di dootu ca topp ku tedd ki di borom Tuubaa njaareem foofa it ca gànnaar fa la binde sahaadatu tulaab mooy téere bi nga xam ne ci wàllu naxu muy grammaire arab lépp looy sax la danga ko ca fekk foofii la ko sëriñ bi binde wa kaana xaqan itam alayna nasrul mu'minina day moo ca topp moom it foofii la ko ku tedd ki di borom Tuubaa njaareem binde ca gànnaar naar yi ñoo jaaxle woon lool ñuy jël seeni alal ak di siif naar yu jigéen yi ñu mujj sonn lool ñëw ci ku tedd ki di borom Tuubaa njaareem ne ko Mbàkke daal dañoo bëggoon nga dimbale ñu ci noon yi nga xam ne ñi ngi yàq suñuy alal di siif suñuy alal waxtu wu nekk saa su nekk am na kiimaan gu rëy sax goo xam ne xew na fa ndax bi nga xam ne ci la naar yooyu ñëw ci poste bi tubaab bi nekkoon bëgg leen a rey nangu seeni alal ñu daal di daw si ci sëriñ bi wax ko ne ko am na naar yu ñëw fee daal bëgg nañoo jël suñuy alal yor nañu ay ngànnaay yoo xam ne dañ ñoo bëgg a rey sëriñ Tuubaa ne bu ma génnee bu dara dox sama digganteek ñoom ñu ne ko Mbàkke noonu yi rek lañu koy defee ba noon ya taxawee sëriñ Tuubaa daal ne tëll jàkkaarloog ñoom RFM Mbacké rajo bi jiitu ci diwaanu Bawal mooy ànd ak yéen ci seen émission yóbbalu jullit